mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy tàngoor si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi waaye ay ndiir yu am doole ndiir yu dinañ ko xaarandi si jaww ji rawatina si diwaan yi nekk si bët saalum dem ba penku réew mi loolee sax mun na jur si penku réew mi ay taw yu yëmamaay bi ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yuy doxantu lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye bu ñëwee si bët saalum réew mi dem ba si penku réew mi foofu nag ay ndiir yu am solo lañ fay xaarandi daanaka ndiir yooyu sax mun na jur si diwaan yi nekk si bët saalu si penku réew mi ay taw yu yëmamaay ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ab asamaan su am ay ndiir yooyu nag dinañ doxantu tey si guddi lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye bu ñu ñëwee si bët saalum dem ba si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu ndiir yi nag dina gën a am solo ndiir yooyu nag mun na sax jur ci diwaanu Kédougou ay wisal ay taw daanaka yu yëmmam maay bu ñu xoolee ci côté température yi dinañ gis ni lu ko dalee Ndakaaru dem ba Ndar foofee nag lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar seddaay su yëmmamaay dañ fay xaarandi seddaay guddi jëm fajar su yëmmamaay ndax température yi dina jógee si fukki degré ak juróom ñeent ca Ndar ñëw ba ñaar fukki degré ak benn lu ko dalee Ndakaaru Mbuur dem ba Thiès ñaar fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi ci Louga waaye bu ñu ñëwee sa Ziguinchor foofu ñaar fukki degré ak ñeent lañ fay xaarandi bu ñu ñuy gën a dugg si biir réew mi nag tey si guddi dañ gis ni tàngoor guddi si di gën a wane boppam ndax ñaar fukki degré ak juróom benn dinañ ko xaarandi lu mel ni Fatick dem Diourbel lu des ci réew mi nag dinañ gis ni tàngoor si dina jógee si ñaar fukki degré ak ñaar lu mel ni Matam dem ba fanweeri degré ca Bakel ëllëg ci àllarba ji dinañ gis ni tàngoor si dina wane boppam si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si soow réew mi daanaka ab jant bu ànd ak ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi waaye lu des ci réew mi daal ay ndiir yu am doole la ñuy xaarandi lu mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba si penku réew mi sa penku réew mi sax foofee nag ndiir yooyu sax mun nañu jur ay wisal daanaka ay taw yu yëmamaay tàngoor si nag bu ñu ñëwee si tefes bi si Ndakaaru dinañ gis ni foofee du ko tax a tàng dara daanaka tàngoor su yëmamaay lañ fay xaarandi lu ko waral ngelaw si ñu woowee alizé jóge sa géej ga ngelaw soosee nag dina ëpp tuuti Ndakaaru loolooy tax ni Ndakaaru ñu ngi fay xaar ni ñaar fukki degré ak juróom ñaar li des ci réew mi daal dinañ gis ni ñuy gën a duggee si biir réew mi tàngoor si di gën a tar ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom sa Thiès waaye ñeent fukki degré dinañ ko am si diwaan yi nekk si biir réew mi daanaka ñeent fukki degré ak ñaar sax la ñuy xaarandi Louga ñeent fukki degré ak ñetti dinañ ko am si diwaan bu mel ni Diourbel dem Linguère yéeg ba Podor bu ñu wàccee si bët saalum réew mi fanweeri degré ak juróom dinañ ko fa xaarandi fanweeri degré ak juróom ñeent ak nañ ko xaarandi foofee sa Sédhiou sa Kolda dañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak benn si diwaan yi nekk si penku réew mi tàngoor yi itam dina fa desandi ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñett Kédougou na tàngoor si dina fa desandi waaye dina wàññeeku as tuut ndax fanweeri degré ak juróom benn lañ fay xaarandi tàngoor si nag si Matam jëm Bakel léegi gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent mbokki daal si tënk jàpp leen ni seddaay si yëmamaay dinañ ko xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk Ndakaaru jëm ba Ndar lu des si réew mi daal ab tàngoor guddi la ñuy gën a xaarandi waaye ëllëg si àllarba ji tàngoor si nag dina gën a wane boppam si biir réew mi daanaka jant ji dinañu fenk bu baax si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si sow réew mi lu des si réew mi asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi ndiir yooyee nag dina sax mun jur ay wisal ay taw yu yëmamaay foofee sa Kédougou mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam